wax nañ ñu neñu bëgg nañu seen sere di nekk ay tricycle loolu moo tax ñu accompagner leen si wax nañu ne li ñuy jënd di ko dundalee fas yi jafe-jafe la loolu entrepreneuriat la moo tax ñun suñu obligation moo ñu accompagner leen dans le domaine de l'entrepreneuriat loolu moo tax ñu jàppale leen pour ñoom seen bopp ñu mun a am seen magasin bopp am seen centrale d'achat nga xam ne ëllëg suñu bëggee jënd li nga xam ne moom la jur yi di dund duñu ko jëndee ci commerçant yi mais ñoom ñoo koy jaay seen bopp su ko defee ñu mun a am fonds de financement su ko defee képp ku bëgg teg sa fas jënd tricycle fonds de financement bi mun la financer nga mun a am sa tricycle loolu mooy projet bi nga xam ne moom la leen alil dama ne ñun xeebuñu leen donc bu leen xeeb seen bopp Assane seen président c'est un président exemplaire da ngeen war a jël exemple si moom appel bi ñu leen lancé mooy bu leen xeeb seen bopp moytu leen violence li leen di jàkkee naan moom ngeen di def bu leen ko def moytu leen ko li ñu leen bëgg woon ci li nga xam ne moom lañu am ak ñoom mooy ñu wan leen ne leen ci Sénégal ngeen bokk wan leen ne leen entrepreneuriat ngeen di def wan leen ne leen yéen jeunesse bi li ngeen di def solo ci góorgóorloo mun ngeen dem ba am ci ay étage dem ci am ay millions loolu lañ leen yéene te gëm leen ne soo leen demee seen bopp da ngeen ko am